ma dugal ci biir arbre nu ngeen ko gisee nga ne neex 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 rakita dafa sal rakisa neex neex waaw loolu laa bëgg a ma ko la ilaha illallah lool oui ambiance bi ma dugal ci biir arbre nu ngeen ko gisee neex rakisa dafa sal rakisa oui sama lay dorog bi may laaj sa deret lay pikiroo ba keroog may overdose jamaabul ma sa deret lay pikiroo daji may overdose lii nii sax di neex yaa ko moom te fii nii budul yow war naa doo firoo balal ma maam ku ma lambaay balal ma mbëggeel ku mu jàpp daal balay baay nga tàggo sago lii nii sax di neex yaa ko moom lim la tooñ li nga may baal lim la jaral ak fim la tollee sa kontaana dama leen gën a loon la ma leen pour soona wax imaam teew na ñëw la yëpp teew yow rek ma ñuy wax jege maar di jaari ma dugg ceeb may comme jàll sama mis baange wala laa waaye fees na ak jom bis dina doon ndaanaan sama mis baange bëggal dafa diis dafa bëri doole yaay sama waajal na bàyyi ma sama xol la tooy yaa may tax di jooy ay sama maax di sama doole sama bàyyi falaay fanaane waa ko ni deme xool naa nu mu deme nii si àdduna amul lu ma mën safati nga yóbbu sama xol xel bi mënul doxati dem nga yóbbaale lu ma dul amati yenn saay ma jaxasoo mu jesaani yóbbaale ma gis naa ci yow jikko ju ma neex mu ma doy seex sama xol bi bëgg naa ñu ngi tax foore fu ñu nee ñu ngi door daaxee ñëpp ñu ràññee te foone rek laay bëgg a nee